asalaamaaleykum objectif mani gars yi lépp lu ñu mën a def focus ñun gis nañu lu ñu xeexloo xëy na solution kay wala préparé wu wala sumb xeex bi mooy suñu problème mais gis nañu lu ñu xeexloo Ousmane Sonko nga ne ñu tëj këram kon gis nañ lu ñu mën a xeexloo gis nga avant ñuy waxu voté de projet de loi ñun waroon nañu commencé ñun ba nga xam ne ñoom duñu sax tal waxu naan dañuy dem di voter ay projet de loi boo xamante ni ñoom ñi koy voter yow nan nga Malick Diop la xaw ma toog mu ni ñoom waa Bennoo Bokk Yaakaar ñoom ñoo wax Macky Sall mu retirer projet bi moom moo ko wax de donte demeewul noonu moo wax Macky Sall ñu retirer projet bi Macky Sall retirer ko waa léegi yéen a ëpp doole askan wi ndagam benn groupe mooy wax Macky Sall retirer projet bi article 87 la xaw ma mu retirer ko. comme que yéen loolu ngeen wax yéen lan moo tax kon yéen ngeen bëgg a ëpp doole askan wi yéen benn groupe ngeen ñun ñuy ay 17 millions de habitants Macky Sall li muy def neexul kenn ci Sénégalais yi ñëpp la naqadi mu war kaa dindi yéen groupe de personnes yéen a mën ci Macky Sall dara ñun Sénégalais yi ñun mënuñu ci Macky Sall dara yéen daal yéen groupe boobu la seen kaddu am doole yéen la seen kaddu am solo yéen la Macky Sall gën a déglu ko askan wi ñu ngi leen di xaar rek. moo tax na leen préparé ak seen ay article rek te li ma leen waxoon buñ ci arrière gis nga député yeeg ñëpp laa wax ku nekk na nga jël sa responsabilité ñun mënuñu leen jox suñu essence ak suñu ay oto ak suñu salaire ba pare ngeen bëgg ñu toroxal loolu mënul nekk ni ngeen bañee ñu rend leen assemblée nationale nangu seen kiiwu député yi ñun noonu la ñuy bañee ngeen faagaagal suñu adversaire suñu leader kon yéen daal retiré bi ngeen retiré article 85 fas yéene wu leen ko retiré waat yeneen article yi yéen ñu ëpp doole dina leer ma ni gars yi wax ji layaam jeeg konkal bët bi jaru ko en tout cas député yi nañ jël seen responsabilité lii révolution la lii du ay affaire parti ay Pastef ak ay patriote lii affaire Sénégal la lii Macky Sall doon na ko kaas doon na ko xeex avant muy ñëw au pouvoir tey bu ko defee nañ leen ko dajaloo ñun ñëpp ñu Dakar ndayam ñoom ñëpp gis nga ñii danoo jeexal gars yi li gën a métti si lii ñuy def nii mooy ñoom danoo jeexal ba pare 6 mois ñu bëgg dëxëñ dëkk bi laa wax dugal ñu ci guuta 6 mois ñu bëgg ñu dugal ci guuta ndax ñaari teet Khalifa Sall Karim Wade 6 mois moo tax ñu bëgg ñu dëxëñ billahi ñu bëgg banque Sénégal gars yi système dafa yaatu système dafa am moteur dafa am élément ñu sew ñii ngeen di gis ci boor bi yëpp ay élément système bi lañ mooy ñii am kër du ñu fay impôt doo xam fu ñu jëlee kër doo xam fu ñu jëlee ciment ba tabax da ngay toog moom yàgg rek kër ni jëmm sa kaw mooy élément yi système bi moteur bi nag mooy ñii nekk ci nguur gi nañ leen préparé ñoom ñëpp ñu daqaar seen ndey fu mu yem neex. tey la taxaw bi war a gën a am solo nag tey jii la taxaw bi war a gën a am solo parce que li ma yàgg di wax rek li ñu umpoon lépp leer nañ li ñu umpoon lépp leer nañu ñun yoratuñu président de la république. yow président de la république boo xamante ni comme li waa ji doon wax ñu koy ree mu nekk dëgg koo xam ni nattalu rek jël ay mesures kañ lay ñawlu Macky Sall lu nekk doole bu nekk laaj na ko askan wi jox ko fukki at ak ñaar ñu nattal la alal ju dul jeex jox la suñu doole jox la suñu lépp ngay signé si suñu tur dem lebi alal ju dul jeex. yow loolu laaj askan wi jox la ko nga yàq ka caaxaane ko yàgg ñi nga nekkal léegi yaa ngi ñuy laajaat beneen doole te doole boobu pour faagaagal nu moo tax nga nu koy laaj doole bi ngay laajaat askanu Sénégal mooy ñu joxaat la doole nga gënnoo faagaagal jekkali nu nag fa yàllaaw moo tax tey la jóg gën a nekk farata Macky Sall mii renonce la 3e candidature am mais xelam dañul si nguur gi Macky Sall dafa bëgg nguur nitu nguur la ñun nag nañu nekk nitu réew mi. nañu réew mi ñor comme ni ko nguur gi ñoree ba lum ko jaral benn moom mu jaral ñu fukk mais jóg mi ngi gën doogay nekk farata te jóg bi nag bu dee am ñun bu ñu jiitoo na suñu yaay yi topp suñu ginnaaw ñun dañu am ñoo xam ne ci coup d'état la ñu nekk ci coup d'état dañuy def coup d'état constitutionnel loolu la ñuy def actuellement mooy ci nguur ni duñ ko ba waaw moo tax jóg nekk farata la ci ñëpp.